yaa xayra dayfin ataa bil bismillah barke borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar gannaaw loolu yi seen naafile guddik tey gii di guddik juróom-benneel gi ci weeru koor Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na guddik juróom-benneel gi ci weeru koor ku ci julli ñaari rakan bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon jàng xul huwallaahu ahad ba saar wi jeex fukki yoon ak ñaar ku def loolu dana mel ne ku julli ca maqaama Ibrahima junniy rakan julli ca jàkkay Màkka junniy rakan saraxe junniy dërëm léeg-léeg junni ñu xiif te bu ñaanee dees na nangu ak ñaanam dana mel ne it ku jox ndogu xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp te bu faatoo it dees na ko boole ci ñi dee ci jihaad te it dees na ko musal ci mettitu dee te it bàmmeelam dees na ko defal mu bokk ci dëri àjjana yi te mooy sardin àjjana yi te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne ab jant di xeeñ gétt gu neex te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab te ca mbooloom yonente yi lay bokk bu ëllëgee. yàlla na nu ko yàlla man loo te nu def ko na mu ko taamoo te mu nangul nu ko te fulal nu ko làqal ñu ko fu yàq yëggul barkeb Cheikhul Khadim fi daari abidatan ya musiban lakadi